waaw frère xadis bi nii kat dafa amoon benn góor bu jigéen lekk yoo xamante ni yu bëggoon xam-xam lañ ndax bëgg xam-xam mënul weesu dem ci yonent bi ngir mu jàngal la. femme yooyu noonu bu ñu ñëwee ci yonent bi ni ko ndax yow moom góor yi ñoom ngay yëkkati di ko teg ci suñu kaw ñun kat dañoo bëggoon ñu tànn benn bés ñuy ñëw nga ñuy jàngal ci li nga xamante ni rek moom la yàlla xamal. ci noonu ci lañu tànn benn bés yonent bi di leen jàngal di leen waar. benn bés bokk na ci li la yonent bi wax ni leen amul kenn ci yéen de koo xamante ni dafay ñàkk ñetti doomam lu dul rek ñàkk gi muy ñàkk ñetti doomam dina nekk li nga xamante ni mooy barrière amam rek lu dul dina nekk barrière am rek li nga xamante ni mooy ak safara. ci noonu ci la ko am kenn ku ko laaj ni ko waaw même su fekkee man mi nga xamante ni ñaari doom la am nag mu ne ko même pour yow sax ñaari doom yooyu bis boo ko ñàkkee rek barrière la ci yow ak safara.